borom Touba bëggee la ñu koy defee moo tax tey jii ñu déplacé wu toute la presse nationale ñu ñëw ci këram gis ngeen depuis lors depuis fort longtemps d'ici 3 ou 4 jours mi ngi ci Touba di def li nga xam ne moom moo di jëf te yàlla tax moom Mame Ndiaye Savon tey nag moom mooy bisub màggal gi te c'est devenu une vraie tradition saa yu màggal gi jotee mu def face à la presse waxtaan ak presse bi ñu waxtaan parce que actuellement nii bokk na ci ñi influenté xale yu jigéen ñi que ni màggal gi li ci sëñ Mountakha Mbacké wax dañ ci war a taxaw def ko moo tax moom Mame Ndiaye Savon tey ñu seq ak moom waxtaan maam maa ngi lay siyaar bàyyi la nga nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di nuyu ñëpp di sant sénégalais di sant ñëpp di sant xalifa bi di sant waa Touba di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant Fallaw bu sa jox réew mu jàmm ñan ma réew mu ko tabaay Serigne Abdou Karim. mel ni coono bi dafa teel dugg. damaa sonn. wala biir bee fees. damaa sonn rek. da nga sonn waaw c'est vrai alors maam wax naa ko tout à l'heure depuis 4 ou 3 jours yaa ngi Touba di préparer màggal gi mis à part avant nga egg ci Touba sax Dakar nga ko commencé woon préparer lan mooy cëslaayu Mame Ndiaye Savon fonk màggal ba saa yu màggal jotee bu ci defoon 100 francs déwén buy ñëw 200 francs la ciy def lan nga yëg ci màggal gi ba mu jaral loolu. waaw dañuy sant yàlla rek di julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur ndax tey bu ñu demee ba am kër Touba di dalal gan yi dañuy sant yàlla ndax heure bi daan na fekk ma jël oto di ñibbi ndax màggal bu desaan 10 jours laa daan ñëw Touba di lal marché Ocass di jaay di pause di def lépp jouru màggal ci heure bi ci laa daan jël oto pour ñibbi kon tey ñu dem ba yàlla teral ñu am kër Touba di dalal gan yi di def di dindi dañuy sant yàlla di julli ci yonent bi santaat suñu ñaari waajur sant sama wasila bu baax. ren ku ñëw sa biir kër xam ni fonk nga lool ndigal li nga xam ne Serigne Mountakha Bassirou moom moo ko joxe lan la ren yaa waxtaan ak sa bopp wala yaa xam ni man murit laa li Serigne Mountakha bëgg ci dëkkam bi ci laay dox parce que sa kër ku fi ñëw am na sécurité yu fi nekk pour veiller ci les biens des choses ak nit ñi nga xam ne ñu fi nekk mais li ëpp ci sécurité yi ñuy def moom mooy muuru leen amul mbumbaay amul xumbaay ren lu tax nga taxawaay boobu. waa ñun ay murit lañ te ay murit ñoo xam ne lañ dañuy jëfe ndigal ñun sëñ bi lu mu bëggul ci dëkk bi duñ ko def ñun ay doolu si Touba lañ te boo ñëwee ci dëkk da ngay seet li waa dëkk ba bëgg nga di ko def tey bu ne woon lii buñ ko fi def loolu du am ñun ci ndigalu dëkk bi rek la ñuy wéy ba lu ñu am rek jël parce que dañoo sàkku si ngërëm. moo waral ren sañ say Dakar nga ko defee gis nañu challenge bi sax yow yaa ko njëkk a lancé ci réseaux sociaux yi mooy nañu solo Dakar parce que aussi il faut rappeler que ni sëriñ bi waxul sol leen lu tilim waxul bu kenn takk or mais maanaam puukare bi ak folklore bi am ci kër yi ak ambiance bi yooyu la peut-être ndigal am mais gis nañ solo nga def nga li nga war def yëpp raison pour laquelle ren challenge bi am ci màggal bi yëpp xale yi nee nañ maam moo gagné bureau de vote yëpp loolu aussi qu'est-ce que ça te fait nga gis Dakar nga solo ñëw Touba publier ko mais à l'unanimité murid yëpp seen xol kontaan ci loolu noonu. waaw moo tax ma ne la dañuy jëfe ndigal rek parce que bu fekkee dañoo toog ci réseaux sociaux bi ñu nekk ay influenceurs suñuy kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy Baye Fall yi parce que Baye Fall mooy jëfe ndigal ñu génn daan ne influenceurs yi xam naa ne bu ñu génnee ci influenceur Sénégal Mame Ndiaye dara dootu ci des looloo waral nag man ma defaraat sama toogaay solo Dakar ñëw takk laxasaayi jubal biir Touba sant Serigne Touba ndax sant Serigne Touba amul tànk ginnaaw te man xam naa ci dara ndax bi ma fiy njëkk di sanc appartement laa fi amoon luye ko di sant ca beneen année ba ma am si sama kër deuxième année bi yàlla def ma tabaxaat ci kaw kon dañuy sant yàlla di julli ci yonent bi ndax yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw amul tànk ginnaaw de secret la de amul tànk ginnaaw te man xam naa ci dara. maam Serigne bi teral na la de loolu Serigne bi. kenn waxatul lool man ma neexee wéeru. barke Alaaji Fall ma neexee wéeru Serigne Touba teral na ma de. teraa ngay yegg na foofu. luy loolu ya. loolu nekkoon tey jii wéeru. ma neexee wéeru nii. bàyyi xale yi liggéey yow nga wéeru. kenn waxatul lool. loolu yëpp Serigne Touba defal la ko tey nga am foo jaar. am vécu daan ne ci trottoir yi di fanaan tey jii Mame Ndiaye Savon macha allah. bokk ci jigéen ñi gën a bàyyi xel le président Diomaye bu doon recevoir ñi ne ci internet bi di wax ci ay jigéen di nga bokk ci ñuy dem ñu recevoir leen da nga am jaar-jaar am foo jaar fu métti xoos lu tey boo toogee gis lii nii yëpp di nga am xol bu neex di nga am bégte. daa am fu ma jaar mu metti loolu sax metti loolu waaye li tax ma fonk Touba te duma leen caaxaanee lu tax bi mu mettee ba metti gisuma dara gisuma mbokk gisuma kenn Touba laa ko jooysee ndax sama fajaru Touba googu metti woon na de.
dafa métti woon. dafa métti woon ma jóge Dakar ak naqar ñëw Touba. dem kër sëñ Abdou Karim jóge kër sëñ Abdou Karim dem ci Serigne Fallou Mbacke gis ko sama soxla ñaan ko fa tëdd fa nelaw. aajo yi faju kon tey loolu boo ko dundee. fii ci Touba man Touba dama fee am cër. dama fee dëkk. te li ma Serigne Touba defal dama koy bokk ak ñoom. te lépp loo xam ne xew na biir Touba ak lu mu munti doon pare naa man pour sama dërëm dugg ci. parce que nit bu la defee lu mu deful kenn danga koy jéem a def lu mu deful kenn ndax bi mu mettee Alaaji Fàllu Mbàkke rek laa gis te bi ma ko diisee sama soxla it soxla yi benn soxla tardewul ñu koy sante yàlla bu baax a baax a baax. macha allah màggal gi sëriñ bi wax na ko bernde la xasaayit alxuraan ak jaamu yàlla bu yooyu nag mënoo koo def te doo ñàkk solu ren ñu bëri dañoo wax maam dafa yéegal niveau yi ci solo bi il faut ñu taxaw ci parce que ñu bëri ñu ngi xaar sotti Mame Ndiaye Savon ren da nga génn rek ñëpp nit bu kenn soloo ci lan la da nga ànd ak ay nit yoo xam ne seen xam-xam daa màcc ci solo ñi seen xam-xam màcc ci or te ñan ñoo ne ci ginnaaw tey ba nga soloo génn ñu bëri ci réseau yi ay jigéen ay influenceurs dañuy génn te vidéo ne jaratul kenn di solo parce que Mame Ndiaye solo na ba noppi. man nag kenn nekkul ci sama ginnaaw man yooyu moom. man li may mooy tàndal boppam te nii. man li may wax naa sama jeegu bopp la kenn nekkul sama ginnaaw ndax li may wax kenn du ma seefe ba koroog yombal xiyaam. tissu yëpp fii la baw. maa ko jënd ji maa ko voyage maa def sama lépp amul sponsor amul dara lépp maa ko dem ndugg ji def ko sañse ko mu rafet. yaa ngi gis résultat yi ci internet. xale yi naan bu kenn solu maam gañe na yaa ngi loolu bëgg naa ci am sa réaction qu'est-ce que ça fait ngay gis ñu naan Mame Ndiaye Savon solu na génn bu kenn soluwaat. pourtant dama cof noonu rek sañse yi génn ko. kon da nga soluwaat ni maam pare ko. da nga naan na di nga dugalaat. di nga dugalaat kon pare ko quoi. léegi dañuy publier waat tey gàtt nañ ci def 10. 10. ci bisub màggal gi tey. sëñ Bamba woote ndax moom daa bari. jaar na wiiri maa yombe. fi mu jaar dafa bari. ndam yooyu noonu buñ ci séddee kon ndam yi faw mu bari. ndam yi ngay jubilé wu nii yow. ba tey sëñ Tuuba ndamam yi daa bari ci. waaw. waaw. foo jaar wax na ko sànq nee na dem na barabu sëñ Fallou mais tax na daal ba moom Mame Ndiaye influenceurs yu bëri bu ñu bëggoon sëñ Fallou benn gën ko fonk à travers yow parce que loo wax ni sëñ Fallou. man feebar naa ku ne xam na ni dama feebaroon ba sonn. nekk refinerie mbaaw dem Fann jaar fépp. te teewul bi ma feebaree. dama doon gàddu photo Serigne Touba man sama waajur bu góor taalibi seex la tarixa seex la bokk bi ma tanee daf ma ne sa waajur de xaw ma lu mu la defal ci àddina waaye fonkoo ba ci nit koo xam ne àndut ak xelam feebar tàqalikook sagoom gàddu photo sëriñam loolu du hasard. wax nga ko tout à l'heure am na ay jamono nga traversé moment yu difficile tey jii période màggal gi gis nga ko ci réseaux sociaux yi ñu bëri naan c'est le grand retour de la reine maanaam reine bi ñëwaat na jëlaat tur couronam maam xaw ma yaa ngi xool réseaux yi ou pas lan ngay sentir booy gis ñuy wax que ni Mame Ndiaye Savon ba ñu xamoon ñëwaat na jëlaat podium moom jëlaat li nga xam ne moom moo di couronam. waaw loolu moom dañ koy sante Serigne Fallou rek dañuy sant Serigne Fallou ndax metti woon na moom metti na woon waaye samay mbokk nekk nit ñu baax nit ñu ma jàppale ndax li ma daloon ku mu daloon ñi mu dal ñëpp ñu ngi ci mbedd mi parce que faj nañ leen ba sonn waaye mën naa la wax ne sama kër gii di Touba fii nii fii lañ ma doon fajal te doomi Serigne Fallou yi ñoo ne mën nañ ma fi indi. ndeysaan. barki Seydina Mohamed. te mënu ma ci fàttaliku dara bi ma paree lañ ma doon expliquer ne ma kër ga Touba nga nekkoon te amuma fi benn image. ndeysaan. amuma fi benn image soxna maam Marème mu Serigne Fallou. ñëw nekk ak man fii. bi ma jàngal ay xasida photo bi laa daan jàkkaarloo di fecc image yi sama yaay da ko yore vidéo ko yëpp te man biñ may indi Touba yëguma ko biñ may faj fii yëguma ko biñ may ñaanal yëguma dara ndeysaan moo tax nga gën a fonk sëñ Fallou ndax fi nga jaar ak moom Vito gars yi bu ngeen amee ay question très rapidement rek ñu bàyyi maam parce que gan yi ngi fi peut-être sa taxawaay fu wax na ko tout à l'heure sa relation ak moom sénégalais yi xam nañu ko mais du ñàkk aussi nga wax
taxawaay bi mu am récemment gis nga ko challenge bi mu créé woon ci réseaux sociaux yi à travers audio yi bi mu génnee sorti boobu mu def je pense moom mooy première jëkkër wala première borom kër boo xam ni wax na ci réseaux sociaux ñu koy challenge pendant une semaine qu'est-ce que ça te fait. moom loolu mu def noonu loolu gën a ndaw ci li muy defal Mame Ndiaye Savon ku ma yàlla booleel la te damay wax chaque jour bu yàlla sax su ma njëkkee woon ci moom du ma jaar feneen barke Serigne Fallou ndax nit ku baax la nit ku ma bëgg la nit ku ma soutenir la dafa metti de dafa aka metti ku àndut ak sagoom àndut ak xelam ngay nekk ak moom ba ci rëfëndëri mbaaw ci lal bu toll nii moo may sang tëdd ak man di ma jox ma lekk di ma jox ma naan dawuma benn yoon kon kooku dama koy sant rek te di ko gërëm man li ma wax ci àddina dara naqareetuma dara metteetuma ndax am naa foofu nit ku baax la nit ku ma soutenir la barki Seydina moom la Sénégalais yëpp di wax billaahi Fou dafa bëgg Mame Ndiaye Savon donc nga am jëkkër bu mel noonu doon xale bëgg la teg la fii mu la teg fierté la nga am ko sa wet nit ku baax la dama koy ñaanal rek yàlla bu ca dugg suñu diggante amiin mais fan yii gis nañ nga koy tooñ naan ko ay bu takk ñaareel ak yooyu tey jii Fou bu takkoon ci xale yi nii maam nan la koy dunde wala xale yi di seetaan internet bi nii est-ce que maam permettre nga xale yi ñëw ragaluma loolu xale yaa ngi seetaan de maam billaay ragaluma loolu kon gars yi mi ngi noonu maam d'accord na Fou takk ñaareel ñame nga loolu maam dama ragal lool man mii ngay waxal maam mbaa ñame nga Fou takk ñaareel problème du am fii dara du xew kon baax na gars yi donc kontaan nañu maam ñu bàyyi la nga tàggoo lan ngay gërëm lan ngay sant donc sénégalais yi la doon seetaan yëpp doon xaar peut-être sa sortie bi tey lan nga leen di wax. waaw maa ngi sant ñëpp di leen gërëm gis naa niñ may apprécier ñoom ñëpp gis naa leen maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant di leen wax ne leen Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye international la Mame Ndiaye ñëpp la nit koo xam ne nitu ambianceur la nit nag du ñàkk juum ndax yàlla sunu borom rek moo dul juum ci àddina ñu ngi sant yàlla bu baax a baax te kontaan naa ci ñoom di gërëmaat waa Touba di waxaat Baye Fallé ak ku mu munti doon ak sëñ beeg fu mu munti doon lépp loo xam ne dañ ko tere fii ci Touba du Mame Ndiaye moo ko fiy def ñun dañoo ñëw pour sant Serigne Touba Mbacke lépp lu yàq ci àddina duma ko def te bis bu ma ko naree def yàlla na yàlla jël sama bakkan bis bu ma naree saboote yoonu Serigne Touba yàlla na yàlla jël sama bakkan ci darajay Serigne Fallou ndax aw ma lu dul Touba aw man sama wasila bu góor ñun taaliba seex la ay ñun suma mbokk yëpp Omar Fouti Tall la kon xam nga ne ñun takkewuñu dara ci yoonu murit waaye xëy na bëgg ak yëg-yëg gi ma am ci Serigne Fallou moo tax yàlla boole maak Serigne Fallou boole maak fii xam nga ni kër gii nii su ma neexoon jënd ko Dakar su ma neexoon jënd ko Mbour def ci piscine def fa lu ma neex te kenn du wax waaye Touba laa ko indi de te bi ma ko indee Touba it du lenn moo tax ma def ko lu dul sant Serigne Touba te dama koy gën a sant te bu ma amoon tin ay milliards fii laa ko indi su ma amoon ay milliards fii laa ko indi man nekkuma nit koo xam ni day wax dara loo xam ne nekkut ci moom man lépp lu may wax dafay nekk ci man dama bëgg Serigne Fallou bëgg waa këram bëgg Serigne Touba barki Seydina Mohamed bëgg nañu kontaan nañu sa digganteeg peut-être jàngkat yi nga xam ni saa yoo xeele ñu ñëw Tawfekh Mbaye mi nga xam ne bés boo am ñëw na Mouhamed Alla Diop kii nga xam ni nag sëñ Modou Garas Mbaye mi nga xam ne moom icône la référence la ci képp koo xam ne da ngay jàng moo woyoon woyu rëyu sëñ Fallou xam naa ci kanam di nga déglu baat bi mu yëkkati ko mu doon koo xam ni référence la ñoom Tawfekh yi nii yëpp bi muy jàng ñoom dooraguñ ndaanaan la kilifa la bu mag mu bàyyi yiteem yëpp tey la màggal gi mu ñëw toog sa kër te fas yéene laa bégal loolu aussi dina am lu mu def ci yow maam. waaw dañ koy ñaanal rek di sàquwaat ci ñoom ñaan ndax ñoom ñoo ñu jiitu dañuy topp ci seen ginnaaw Tawfekh Mbaye nag nit ku baax la nit ku bëgg Mame Ndiaye Savon la comme ni ma mel ak jaamaar xamuma ko musuñu gisante bi ñu gisante léegi la ñu miinante ci réseau bi laa doon nekk man ku ci way rek damay jël wayam bëgg ko di ko calante di ko waxtaane mu gis loolu mu rafet mu wooma nit ko am yëg-yëg la mu wooma ci lañu xamante mais boobu ba tey réccuwuma ko ndax lu ma xewle mu ñëw gis nga màggal gi ñëw na lu baax mu wax Mame Ndiaye def leen nii bu màggal gi paree ci kàttan yàlla dama bëgg nga am ndam ndeysaan waaw may kontaan bu baax a baax ci moom macha allah kontaan nañu maam kontaan na ayca jaajëf